xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD taxawaayu autorité yu bees yu daal di nekk ci bopp réew mi ginnaaw bañ lëkkaloog douane sénégalaise daal di nañuy jàmmaarloog ay entreprises étrangères ba li ni mel daal di nay sabab ñu daal di fiy teg loxo akub français waaye tamit di sàkku ci ñooñee ñu daal di jébbal réewu Sénégal ci lu tolloog 845 milliards de francs CFA. ci li ni mel ci gisement de pétrole bu daal di nekk ci diggante réewu Sénégal ak Mauritanie te ci li ni mel réewu Sénégal à travers entreprise am bii di Petrosen ak réewu Mauritanie à travers société am biñ dippee société mauritanienne des hydrocarbures ginnaaw bañ lëkkaloog société bii di BP ak société bii di Cosmos ngir daal di exploiter gisement de pétrole boobee ñeenti société yooyee ginnaaw bañ lëkkaloo ba noppi ba daal di am ay accord dañoo lëkkaloo woon tamit ak juróomeelu société biñ dippee McDermott. lu sabab nag ñeenti société yooyee lëkkaloo woon ak société bii di McDermott mu daal di leen di juróomeel moom mooy que ne société bii di McDermott dafa daal di spécialisé wu ci di defar ay pipeline gazier. pipeline gazier nag ay ngandam tuyau la si nga xam ne mën nañ faa daal di jëlee pétrole bi d'un point A daal di koy yóbbu ci beneen point B. pour li ni mel nag mën a daal di antu waa McDermott dañoo soxla woon di récupérer seen matériel yi nga xam ne ci bitim réew la daal di nekk daal di koy andi ci réewu Sénégal ak réewu Mauritanie. li ni mel moom moo sababoon waa McDermott sëgëm bitim réew lañ daal di basé wu ñu daal di jël yeneen ñaari entreprise internationale bii di Oman SA ak Oman Logistique SA ngir ñooñee daal di leen di saytul tarif douanière si nga xam ne moom lañu war a daal di sukkandiku bu ñuy dugg ci réewu Sénégal ak bu ñuy dugg ci réewu Mauritanie. ginnaaw nag ba mu amee ay déggoo yu daal di jaar ci diggante entreprise bii di Oman SA ak entreprise bii di Oman Logistique SA ñoom ak douane bu réewu Sénégal waa McDermott tàmbale di jëlee seeni bagage bitim réew di ko sol ci seeni bateau di ko andi ci réewu Sénégal ak ci réewu Mauritanie. waaye nag ginnaaw bañ falee régime bu bees bi ci bopp réew mi ba ñooñee dogee contrat de pêche bi nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante Union européenne ak réewu Sénégal dañoo sàkku ci douane sénégalaise ngir ñuy daal di saytu bateau yu ponkal yi nga xam ne dañuy daal di bàyyeekoo bitim réew te ñuy dugg ci réewu Sénégal. loolee nag moom moo sabab douane bu Sénégal tàmbale woon di amal ay vérification jëmale ko ci bateau yi nga xam ne dañuy bàyyeekoo bitim réew di dugg ci réewu Sénégal. ci li ni mel nag ba waa douane sénégalaise di daan amal ay gëstu jëmale ko ci bateau yoo xam ne dañoo daal di bokk ci entreprise bi di McDermott te ñu dugg ci réewu Sénégal dañoo daal di gis que ne lu tolloog juróom benn bateau yu bàyyeekoo woon bitim réew daal di ñëw ci réewu Sénégal ba ñuy dugg ci réewu Sénégal signalé woon nañ waa douane sénégalaise ba ñooñee daal di leen di enregistré waaye nag juróom benn bateau yooyee ginnaaw bañ daan génnaat réewu Sénégal signalé wuñu woon dañoo jékki-jékki woon daal di génn ci réewu Sénégal. li ni mel nag moom moo sababoon douane réewu Sénégal toppee woon ñaari entreprise yi ñu dippee Oman SA ak Oman Logistique SA fraude sur l'exportation ndax waa douane sénégalaise dañoo daal di jàpp que ne juróom benn bateau yooyee bàyyeekoo réewu Sénégal dem bitim réew yoroon nañ ay marchandises yi nga xam ne kenn mënu laa wax lan lañ ci daal di yàpp. loolee moom moo sabab ñu daal di wax que ne entreprise bii di Oman SA ak entreprise bii di Oman Logistique SA dinañ fay réewu Sénégal ci lu tolloog 845 milliards de francs CFA ba noppi daal di jël dossier bi daal di koy jébbal waa DIC nag ñoom tardé wuñ sax dañoo daal di jàpp directement ki ñu dippee Émile Cézanne mi nga xam ne moom moo nekkoon directeur général bu entreprise bi ñu dippee Oman SA. waaye tamit tegoon nañ loxo Zone Siao mi nga xam ne tamit moom moo nekkoon directeur général bu Oman Logistique SA. waaye tamit tegoon nañ loxo ki ñu dippee Joseph Barthélémy Diouf mi nga xam ne moom moo nekkoon directeur général bu ETLS. donc lu leer ba am moom mooy que ne douane réewu Sénégal ñoo ngi toppee ñaari entreprise yooyee ci lu tolloog 845 milliards de francs CFA te teg nañ ci loxo Émile Cézanne mi nga xam ne doomu France la waaye tamit daal dinañ ci teg akub doomu réewu Île Maurice ak ñaari sénégalais.
xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo